barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak ñaan suñu borom boo leen jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu tànn ak wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen naafila bés bi guddik ñaar fukkeel gi ak ñaar ku ca julli ñaari raka bu ci na nga tarja fatiha benn yoon sabbi xisma ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ñetti yoon falaxi ñetti yoon naasi ñetti yoon guddik ñaar fukkeel gi ak ñaar ku ca julli ñaari raka bu ci na nga tarja fatiha benn yoon sabbi xisma ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ñetti yoon falaxi ñetti yoon naasi ñetti yoon ku ko def yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njënne dana ca nekk njënne lu ci nekk junniy nekk dana ca nekk néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk lal bu ci nekk junniy soxna nekk ca yal nañ yàlla nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf